baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi. am na ci jullit ñi ñu osé ba yegg ci loo xamante ni dañ naan la loo ma mën a wax ci alquran loo ma mën a wax ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam topp ma ko kama doy lay topp. bismillah barke borom Tuuba léegi lii Mor Gueye di wax laa leen bëgg a wan ne ay meew kese la. yonent bi moo digle ñuy topp ndigal tey dégg ndigal uusikum bi taqwallahi wa samaa wa taati ci xadis bu wér. ñun dañuy topp sëriñ si ndax dañuy digal alxuraan ak sunna ñoom nag ak wahabiya ak yahud lañ ñuy topp loo moo tax luñ ñu mën a wax ñu ne leen duñ leen topp suñ sëriñ si la ñuy topp ndax sëriñ si dañ ne ñu rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati yow nag daa am sa benn sëriñ bu ne abu lahab ak abu jahlin ñoo ñu gën a nekk ay jullit loolu laa la bëgg a wan. am na téere bu ñuy wax kayfa nafhamu tawxid sëriñu wahabis bu ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad Bashmil moo ko bind boo ca demee page 15 dafa ubbi benn onwaan maanaam benn titre tuddee ko tawxidu abi jahlin wa abi lahabin nee na abu jahlin wa abu lahabin ñaar ñii wa man ala diinihi min al mushrikina ak ñi bokk ak ñoom diine ci bokkaalekati yàlla yi nga xam ne dañuy samp ay xeer di ko jaamu kaanu yuminuuna billahi ñoom gëmoon nañ yàlla ay waajide wa yuwaxiduunahu fi rububiyyati te doon nañ ko wéetal ci li ñuy wax rububiyya mooy li yàlla moom te bokk ko kenn di ci soppandikoo ni ko neex boo gisee ñu xaaj tawxiid ñetti xaaj lii moo tax dañ lay bëgg a wax ne yow gëm nga lii waaye ab yéefar nga gis nga moo tax mu ne xaali xan gëmoon nañ ne yàlla moo bind mbindeef yi wa raasi xan moo leen di wërsëgal wa muhiyan moo leen di dundal wa mumiitan te moo leen di rey daaran mooy lor wa naafixan te mooy jariñ moom yàlla laa yushrikuuna bihi fi dhalika shay'an dawuñ bokkaale yàlla ci lii dara gëmoon nañ ne lii yàlla kesee koy def yéefar yi lay wax de abu jahlin ak abu lahab mu ne ajib wa garib mu ne day lu yéemee ngi nii te lu raar lu doy waar lu étrange an yakuna abu jahlin wa abu lahabin akthara tawxidan lillahi wa axlasa imanan min almuslimina allazina yatawassaluuna bil awliyaai wa saalihina wa yastashfiuuna bihim ilallahi mu ne lu yéemee ngi nii lu doy waar loo xam ne ni lu kenn mës sa gis abu jahlin ak abu lahab mi nga xam ne yàlla da leen a ŋàññi ci alxuraan in tastaftihu faqad jaakumul fathu jàngeen ko ak tabbat yadaa abi lahabin ñu ne ñu ëpp wéetal yàlla gën a sell ngëm yàlla jullit ñi nga xam ne dañuy ñaan ci barkeb wàllu yi ak barkeb nit ñu baax ñi tawasul mooy maa ngi ñaan yàlla ngay ñaan de ci barkeb yonent bi wala ci barkeb sëriñ bi nee nañ loolu boo ko defee abu jahlin mi nga xam ne aw xeer la daan samp moom di ko jaamu nee na ñoo la ëpp tawxiid ñoo la gën a sell ngëm yàlla mu ne abu jahlin wa abu lahabin aktharu tawxidan wa axlasu imanan min haulaai almuslimina nee na abu jahlin ak abu lahab daal ñoo gën a sell ñoo gën a bëri tawxiid ñoo ëpp tawxiid ñoo gën a sell ngëm yàlla ci jullit ñi nga xam ne dañuy wax yaquluuna laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yéen ñi nga xam ne seede ngeen ne amul benn buur bu dul yàlla te yónnent bi la yàlla yónni te yónnent bi nee na ku ko seede muy dëgg àjjana nga jëm nee na abu jahlin ak abu lahab ñi nga xam ne ñoom dañ daan samp ay xërëm ay laataak xuzza ay hubal ay isaaf ak nail di leen jaamu nee na ñooñu ñoo leen ëpp tawxiid wéetal yàlla ëpp leen gën leen a sell ak ngëm yàlla lii mooy ak wahaabiya yéen xale yi nga xam ne yéen a ci nekk te xamu leen dara xamu leen di leen ci seen téere yi laa leen bëgg a wan ne ñii defuñ kenn ay jullit te alxuraan sunna ji ñuy wax ci seen làmmiñ yi kese la yem Mor Gueye bu dee moom dañoo dàq jaamu yàlla wala mu dàq ñoo joxe suñu alal ci yoonu yàlla wala mu dàq ñoo def lenn loo xam ne ni ab jullit da koy def na ko wax lan la sunna digle yow nga dàq ñu ko lan la alxuraan digle nga dàq ñu ko ba naan ñu suñu sëriñ si luñ ñu wax ngeen ne loolu la ñuy topp ay fen rek moom xamul dara kon te dinaa tàmbali benn silsila boo xam ne nii damay wane ne wahabis yi nekkuñ ci sunna di wane loo xam ne nii yónnent bi ak saxaaba yi dañ ko doon def te ñoom dañ koy tere waxuma la duñ ko def de mais ñoom dañ koy tere incha allah kon ma daanelee ko foofu wahabis lu mu la wax du dëgg jërëjëfe borom Touba. salaamaaleykum wa rahmatullah dama seetaan sàng benn ustaasu wahabis mu ne réew mi àgg nañ ci nit day taxaw nga ne ko toppal alxuraan ak sunna mu ne la toppuma alxuraan toppuma sunna diw laay topp loolu ay fen la yu rëy sax ana kan mooy taxaw ne la toppuma alxuraan toppuma sunna loo ko ne mooy alxuraan ak sunna looloo mat a lijjanti ana lan nga ko wax ne mooy alxuraan ak sunna mooy yàlla daal daa toog te yàlla daal daa yor ay loxo ñaari loxo comme ni nga ko yore yor ay tànk yor bopp maanaam wuutal yàlla ay cër
toogal ko nag lam toog ak yàlla ku mag soo nee toogu ci woon am na feneen fu mu toogoon kon yàlla day toxu loolu xalaatu leen ko xanaa su dee daa toog ci sées bi kon mook sées bi ko fi jiitu su ko fi sées bi jiitoo sées bi yàlla lay doon wala sées bi mag yàlla su dee am na feneen fu mu nekkoon toxuloo nga sunu borom ana boobu pas-pas mooy ban xeetu pas-pas ci àdduna nga ne ko bàyyi li nga nekk ñëw li nga nekk baaxut li ma nekk moo baax mooy pas-pasu Muhammad ibn Abdul Wahhab waaye li sëriñ si jàngale moom dara baaxu ci loolu mooy alxuraan ak sunna kon de man maay premier ennemi bi ndax xalaatuma ko ci kaw suuf wax leen nit ñi dëgg te jàngal leen lan mooy alxuraan ak sunna alxuraan ak sunna du bàyyi sab sikkim rek gàttal sa tubay lu baax la nag waaye fexe ba jikkowoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox aw doxinam comme ni Sëriñ Tuubaa waxee ne yu bajjilu kulli kullakal yawma magadi wa inshaa rabbi laa ura dahra zawani fexe ba su teggee nga teg di ko roy ci jikko di ko roy ci aw doxalin di ko roy ci melokaan di ko roy ci lépp te bañ ko roy ci habillement nii la daan solo da daan bàyyi sikkimam nii la daan nangame waaye bàyyi li nga xam ne moom la gënoon a fonk te mooy jikko ju rafet kon li ngeen ñuy woo du alquran ak sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale li ñu nekk ñun xam nañ ko mukk ci àdduna ñu naan duñ topp alquran ak sunna loolu xalaatub dof la ab jullit waaye li ngeen bëgg nu bàyyi ko fekk si leen ci li ngeen nekk loolu xalaatun ko ci kaw suuf di ko gëm di leen ci fekk si ba àdduna tukki su fekkee nag loolu mooy topp ma alquran topp ma sunna man moom na ngeen ma boole waale ci biir ñi wax jooju kon nit ki doo xëy rek di ko wax ay baat alquran sunna alquran sunna déedéet da nga koy wax lan mooy alquran ak lan mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk benn waay rek nga ne ko alquran sunna point muy talaxlaxi rek lu nit wax mu ne la alquran sunna lu nit wax mu ne la alquran sunna soo ko ne woon waa taxawal tey lan mooy alquran ak sunna moom xamu ci dara mën naa bañ a xam ci alquran dara mën naa bañ a xam benn xaddis sax mën na ko bañ a jàng waaye moom nee na ca la tënku mën naa bañ a xam sax ay farataam wax leen booy dëgg te teg leen ci code bàyyi di wax nii rek pour wax di tudd ay baat di tuddoo ay baat yoo xam ne yi ngeen di tuddoo benn jullit dofut naan man topp ma alxuraan topp ma sunna waaye li ngeen di woo nit ñi di ko wax guddi ak bëccëg suba ak ngoon loolu lañ xamut ci alxuraan xamuñu ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax duñ leen ci fekk si mukk ba àdduna tukki ñoo ngi ci Serigne Touba man de maa ngi ci Serigne Touba tey maa ngi ci démb maa ngi ci suba maa ngi ci ginnaaw suba te insha allahu ba keroog may sangoo suuf maa ngi ñaan yàlla mu faat ma ci nekk taalibe bi Serigne Touba bis bu ma demee ba nar a xalaat leneen lu bokkul ak Serigne Touba bu dee bëccëg la yàlla bu ma yendu bu dee guddi la yàlla bu ma fanaan man yàlla na ma yàlla faat nii may doxee ci Serigne Touba gën ca yokk sama pas-pas nag gën a leeral sama bopp ci doxinu Serigne Touba ma di ko dox. man nag maa ne jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. aka ñoo bon te mën a politique déglu li mu wax li tax ma ne mën a politique moom première chose lu mu tudd farag yàlla la tuddee boppam farag yàlla mooy damaa waxoon ne waa bi seen tur yi mooy ni ñuy tuddoo ni ñuy kiyee nangam sangam politique la rek maanaam mbirum politique la nga xam ne day dox ci sentiment jullit bi nga xam ne nit ki am na ci koo xamante ne nii lu mu tudd kennal yàlla la tudd yaakaar naa gis ngeen ko façon saaga nday wu gën man yaakaar naa li ma saaga li Omar Sall Oustaz Alioune Sall di wax xanaa buñ ko dajalee ëllëg yoomul xeex moom ba kontel ko dina man moom li ma saaga ci adduna moom ak li ma wax ne ma ngóor jigéen nga xaw ma nu mu toll te boo demee ci kontam kennal yàlla la ca bind yaakaar naa gaa yi xam nañ ko waaye loolu dafay attiré nga bind kennal yàlla rek am na lu muy def ci jullit bi dèjà farag yàlla am na lu muy def ci jullit bi tawxiid am na lu moo tax tur yooyu noonu ñu koy tudde politique la léegi nag mu ne ko yàlla na la yàlla def ahlu sunna léegi loo koy tontu mooy benn da ngay nangu ñaan gi ñan ñooy ahlu sunna kon mooy ci gàttal mooy lim la bëgg a wax rek mooy yàlla na la yàlla génnee ci li nga nekk mooy li la Sëñ Tuubaa jàngal te ñëw fekk si leen ñoom ci li leen Muhammad ibn Abdul Wahhab jàngal te ñu ne ko ñukku ne Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te déedéet pas-pasu Muhammad ibn Abdul Wahhab la ñuy doxee loolu mooy ñaan gi ci sarxa waaye da koo tënk côté ko waaye jërëjëf bi nga ko tontoo Sëñ Ibrahima Fati ni nga ko defee vidéo nii rek looloo noonoo baax xamal ko ne ko maa ngi ci alxuraan ak sunna man Sëñ Tuubaa ma ko jàngal jeex na tàkk beneen bi ci topp mooy dañuy dox ci sentiment waa bis nu muy def mooy fi ne nii dañuy fekk mbooloo par exemple buñ bëggee attaquer ci biir mbooloo mi duñ ñëw rek dal ci kaw mbooloo mi dañuy faw ñu jël ci ay benn daal leen di baaxal ci kaw nii
parce que benn yooyu dina am ñu leen bëgg suñ leen baaxalee loolu mooy jur nag ak mbëkkante ci biir moo tax yenn saa yi ngis ñëw naan la yow de bu murid yëpp meloon ni yow alors que day fen de xamut ci yow dara ni mu umpulee yeneen murid yi noonu la umpulee waaye dalaa bëgg a tegee nee rek yow pour xeexe la noonu la ñuy def fi ne nii ci wut mbooloo gi dañuy dugg ci dëkki àll yi barke alxuraan ci dëkki àll yi suñ demee lan la ñuy def dëkk boo xam ne soxla na ndox soxla ay amutum ndox fu ne la ñuy dem di roote nga gasal leen ab teen nag soo gasee teen bi ba def lépp ba pare léegi nag politique tàmbali naa dugg nga daal di nag fexe sol ca ñoom commencé di leen iri ndax gañe nga seen ay sentiment loolu bari na dëkk yu bëree yoo xamante ne waa bi si def nañ ko noonu mooy dañuy dem rek samp fa ab teen tàmbali nag di waxtaan ak ñoom fexe ba convaincre leen nag ñoom ci aqida bi ñuy dund loolu ñu ngi koy réussir ci dëkk yi boo duggee Sénégal am na dëkk yoo xamante ne amuñu courant amuñu ndox amuñu dara léegi nag ba ci sunu biir nii doxin wi ñun ñii yenn saa yi bu fekkee nit ki nga xam ne boppam doo nga ko ñor wala intérêt kese day dox nii rek wala li muy def du dëgg ci moom force ñu nelawal la fi ne nii bu ngeen gisee ñun ñi nga xamante ne nii dañuy recadrer suñu mbokk yi nga xamante ne nii dañoo am beneen pas-pas Sëñ Tuubaa bokk rek njàngaleem Sëñ Tuubaa dañuy ñëw rek di commenter tey am na ku ne ma sa vidéo bii de moom neex na ma ne ko man wax lu la neex ak lu la naqari taxumaa jóg ndax suba ñu amaat jafe-jafe ndax man dama ne la bu ma ñëwoon sa biir kër nga teral ma teraanga ji gën a rëy ci kaw suuf teg ma ca kaw jox ma adduna ak la ci biir may génn ci buntu kër gi nga yëkkati kàddu teg ko ci Sëñ Tuubaa ma delloo la loolu lépp xeex ak yow barki Cheikh Ahmadou Bamba man fa laa ne kon faw ñu gën a bàyyiwaat xel gis nga lii ñu nekk nii dafa laaj xam-xam laaj aw fit waaye laajum xel mi sinon dinañ la suruxal wala ñu piéger la wala ñu dox ci say sentiment nelawal la ngay am ku rusa man moom rusuma kenn ci kuy wax dara Sëñ Tuubaa koo xam dama naan sama gaayan la rus na amut parce que xaritoo maag kenn kuy contre Sëñ Tuubaa gaayanoo maag kenn aw ma numéro kenn koo xam ne mës naa dégg nga yëkkati kàddu savaan jëme Sëñ Tuubaa aw ma ko bëgguma ko soxlawu ma ko du ma jëflanteeg yow du ma wax ak yow buñ daje ci mbooloo soxlawu ma sa dara ndax boo laalee daam midi une minute dinaa la laal moo tax du ma jaxasoo ak yow ci dara kon gën leen a faaw ñu gën a bàyyi war xel kon jërëjëf Sëñ Ibrahima Faty kon woote bi faaw ñu bàyyi ko xel ñii dañuy doxee ñaari façon ñii dañuy doxee ak réewande am na ñoo xam ne ay dof lañ mooy ñi nga xam ne ak réewande kese la ñuy doxee ñoom seen jëm bopp xam nañ ne mënuñoo convaincre kenn perte nañ ñeneen ñi di def nag dañuy dox ci sentiment day ñëw jéem a xaritoog yow ma yéen saa ngeen dégg kenn ku taxaw naan la man Tuubaa la bëgg a dem damaa bëgg a dem seeti si Amara Faye day fen de maanaam ay noon fexe bay wutal sëñ bi ay noon ngir placé wu jàll li mu bëgg a jàll gis ngeen ko fi ba taay dem Touba ci jumaa ji taxaw nangam sangam génn boo ñëwee nekk fa nga nekkaatoon di wax la nga daan wax ngir lan bu ko defee ñenn ci murid yi nga xam dañuy doxee sentiment man moom boo bëggee sëñ bi rek faaw ñu xàmmee ki bëgg sëñ bi ak kii politique ak kii bëgg a dóor faaw ñu xàmmee ko bëri na ci ñoo xamante su màggal gi tàmbalee jub si ci ngay gis ñu tàmbalee di taxal commencé waaye bu jàllee ñu nekk ca lañ nekkoon buñ bëggee dem Touba taxaw neexal gars yi def vidéo dugal ci ab son nangam sangam génn alors que li ñuy wax dara du ci dëgg ci ñoom ñëpp am ay wahabis lañ amu ci ma sàmb amu ci ma demb ñoom ñëpp benn pas-pas bi lañ yor sëñ bi la ñuy bañ a dégg ci seen nopp yi di ko bañ a gis. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur